11 taalib boole nañ ci taalibe mboolem fu taalibe nekk rek ak julli ci yàlla yëpp gàmmu le 11 le 12 novembre na ko ñëpp daje ci kattanu ya ak yonte ba ak barke Kunta waaw ak jëmmi sa Alaaji Cheikh Thiam bu baax mi nga xamante ni joxe rek la xam. waaw léegi nag ci biir loolu foofu dañuy du ma woote man waaye ci ndigalu Cheikh al Bekaay mi nga xamante mooy xalifatu xaar bu Njaasaan ak rakam yi ku mel ñoom sëñ Mahad Kunta ak ñoom Abdou Latif sëñ Mambu Abdou Latif sëñ Mambu Sidi Balle sëñ Bekaay Kunta ñi ngi ci soññu taalibe yi ak képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah ak foo mun a féete ci gox boo mun a féete ci àdduna boo amul tënku ñi ngi lay ñaan nga ñëw fekke gàmmu ndax wax dëgg yàlla fas nañ ci yéene joxe ay ndigal ak ay ñaan yoo xamante ni luy jëriñ réew mi la ak àdduna bi yëpp yal na ci yàlla def nag gàmmu gi ñëw ci jàmm ñu fekk ko tal ko te kenn bañ am benn jafe-jafe te bu ñëwee lépp luñ ci ut di ko sàkku yàlla na jàppandal te lépp luñ ci ñaan it ak di ko ut yàlla na fekkee mu nekk la mag ña bëggoon yàlla na ko yàlla dogal ci bagade sa ñoo ngi leen di fàtte nag bokk jullit yëpp le 12 novembre mooy gàmm gi nga xamante ni Alaaji Cheikh Thiam moo ko sosoon ci tangu Cheikh Sidy Lamine ba léegi ñu koy doxal tey sët yi papa Cheikh nekk fa muy le 12 novembre ñu ñaan bokki jullit yi bokki taalibe yi ak ñi nga xamante ni ñoo fa daan fekk démb góor gi Cheikh Sidy Lamine woo nañ leen di woo àdduna di woo jullit yëpp ku fa teewit yal na yàlla faj sa aajo ci barke yonent bi ci barke alquran al karim ci ndigalu xalif général Cheikh al Bekaay ibnul Bekaay mu Cheikh Mouhamed Kunta wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. woote bi moom ndigalul sëñ bi la jox na leen ku ñoom ñi nga xamante ni ñoo sant Thiam ak ñi leen di jàppale ñu ngi fàttali rek nit ñi ni ci ndigalul sëñ Ndiassane mi ngi sàkku ci taalibe yëpp ñu teew ak bépp jullit ndax du tax ñu def ko l'islam a tax mu jóg l'islam nag boo ci woote ñëpp ñu bokk ci l'islam ñooñu da nga leen di woo ci mbir moomu yal na yàlla mottaliku yàlla def ci tawfiq def ci lu raw seen njort di jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam